alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, suñu xutba tey ñu ngi koy jëme ci mbooloo gi nga xam ne lislaam dafa digal jullit ñi ngir ñu booloo. xam ngeen ne mbooloo képp ci la yërmande suñ borom nekk, ci la force itam nekk, waaye tàqalikoo fitna rekk lay jur ak coono. borom bi wax nu ci téereem bu tedd bi ne yéen ñépp na ngeen maase jàpp ci sama buum gi jëm ci man, te mooy buumu alquran ak sunna, te bu leen tàqalikoo. sun borom daf ñoo digal ñu ragal ko, waaye ñuy yéwénal suñuy diggante ci rafetal. dañu xam ne nag l'islam mii mooy diine ci yàlla reconnaître, moom képp la nit mën a jàpp dem fa suñ boroom fekk fa mu fay ko fay ko rafet. waaye lu dul islam kat képp ku ci jàpp na nga xam ne mboolam say jëf di su ko nangu, tey su ëllëgee pertement rek la lay jural. l'islam moomu nag baat ba la muy tekki mooy jàmm. kon nag nan xam ne diina la daal joo xam ne ku xas dugg ci biir daayira bi la war a doon sab liggéey waxtu yépp mooy luy jàmmal jullit ñi, te lépp luy jur fitna nga di ko daw loo man. sun boroom nee na bu ñu faatu mukk te nekkuñu ay jullit dugguñu ci lislaam moomu. waaye borom bi waxuñu fenn ne bu leen faatu te nekku leen ci benn tariixa. waxut wala tamutunna illa wa antum almuridun, waxut lool de. waxut ila wa antum tijaaniyun, waxut lool de. waxut ila wa antum xaadiriin, waaye illa wa antum muslimun. kon diina jooju mooy diina jëm woote pour nit ñi jëm ci, te ku ca dugg nag mucc nga. ñu xam ne nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéey na ci liggéey bu rëy. xam ngeen keroog ba mu defee gàddaayam nga jógee makkatul mukarram jëm madinatul munawwar, al muhajirin wal ansar, liggéey bu rëy ba mu ca def ci bennoo gum leen bennale ba mel ne ñoom ñëpp dañoo maase dégg hadis bi mu wax ne nit ki la mu bëggal boppam na ko bëggal moroomu jullitam. ñu dund fa dundin wu rafet, kenn ku nekk la nga gën a bëgg nga bàyyee ko sa moroom. loolu la lislaam soxla ci ñoom. mu mel na nag lii ñuy tudda tariixa ci Sénégal yàlla dogal na lislaam dugg na fi ab diir bu yàgg, tariixa soog fii ñëw. xam ngeen li ñuy wax tariixatul xaadiriya mooy li fi jiitu. gannaaw gi tariixa tiijaan ñëw. waaye tariixa moomu kat mës sa ñëw mukk ngir tàqale ak di féewale. ndax li wér mooy tariixa yooyu kenn mënu caa dugg ci benn te nit ko jullit ba noppi. moom bala ngaa doon tiijaan fokk nga dugg ci lislaam ba noppi. waaye tëppale rek ñëw doonul tiijaan mënta ne. tëppale it ñëw doonul xaadir mënta ne. tëppale it ñëw nag murid la mënta ne. waaye da ngay dugg ci lislaam ba noppi. su la soobee nag nga jàpp sa tariixa, bu la soobee it nga bàyyi nag. waaye nag dañu xam ne tiijaan xaadir moom yi bokk na ci tariixa yi fi jiitu, tege ca tariixatu tiijaaniya. waaye mag ñi bëggoon ak bennoo aku booloo ak bañ ay parti ci l'islam bi, moo tax ñu daan genn kilifa rek ànd ak moom ci lépp. te doonte nag ñu peeg xam-xam yëpp la ñuy doon. ndax xam ngeen na bu ngeen demee ci tariixa tijaaniya ay góoyi lislaama nga ca yoo xam ne ñooña ku ñu topp ca sa gannaaw
bëgg a bennoo tax ñu topp la waaye buñ garu woon itam mën na leen a bañ a wàññi dara ma def na caa tudd ku mel na Cheikh Omarul Fuuti ku rëy ci xam-xam la ak wilaaya te téewut mu nangoo nekk taalibe fi Ahmad Tidiane jël wirdam loolu bëgg booroo ko waral waaye suñ demee ci ku mel ne Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu wa rahima gooyul xam-xam la woon loo xam ne bu ko neexoon mën naa bañ a doon taalibe Cheikh Tidiane waaye bëgg booloo ak bennoo moo tax mu des ca biir tarixa ba noonu la amee ci xaadir xam ngeen ne fu ñu ñëwee ci sun boor yi ñi ëppoon ci bokki sëriñ bi avant murid di génn ay xaadir lañ woon sëñ Tuubaa ci boppam sax xaadir la woon ñoom ñépp wirdu xaadir lañ yoroon di ko jëfandikoo waaye lay tegtale na ñoom ak bennoo leen ñor mooy keroog bi Maba Jaxu wootee jihaad ca fee ca Saalum woo mboolam suñ kilifay réew mi dikk ci Maam Balla wax ko Maam Balla xamal ko ne moom mag la waaye mën na koo jox ab taawam Maam Mor Anta Sali waaw mën na koo jox Maam Mor Anta Sali mu ànd ak moom keroog bi nga xamante ne nii ñoom ñi ngi dem di wuy ji woote boobu ànd ak kenn ci ñoom am na ci tarixa boo bokk waaye ba lislaam soxlaa dañoo fab tarixa ya teg bi dem xeexal lislaam ndax maba ci boppam wirdu Tijaan la yoroon waaye boolam ñu demoon di ko wuy ji dañoo nekkoon ci yeneen tarixa waaye ba mu ne lislaam lay xeexal kenn ku ne dangaa jël sab tarixa teg ko ca suuf dem xeexal pour lislaam am doole am ndam loolu moo masa doon philosophie mag ñi ci réew mi kon nan xam na tarixa wër te jur ak tàqalikoo naka noonu itam bi ñu demee ba Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu feeñ sos lii ñuy wax al muridiya xam ngeen ne woote na ci yoonu anam ngam wootee ca na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam sante muy rabbi asxaabaka bil himma di yar nit ñi ci méthode boo xam ne dañ cay boole jàng waaye itam dana leen yaraale ci lu ñuy tudde tarbiya xam ngeen loolu daanaka ca la yoon wi dox ab diir bu yàgg ba bi mu jógee ci Gabon ñëw ñu yóbbu ko Murtani googee fa la jode li ñuy wax al wirdul muridiya kon wirdu murid sëriñ bi mi ngi ko jote gànnaar nga xam ne li muy na ci géej gi yépp ak li muy ànd ak tubaab bi yépp yoon wi amul wird waaye teewut ña ngay jër nit ñi ci méthode boo xam ne méthode yarin la boo xam ne dana leen jëme ci borom bi subhanahu wa taala ba keroog bi mu jotee wirdu mboowu nga xam ne ma ngi ko jot ca ardu Murtani bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ci ñooñu ñu koy jote ñoom ahlu tasawuf nga xam ne yonente bi daf leen di dikkal jox leen lam leen jox ñu soog a sañ a woote keroog ba mu jotee wird wi kam ko njëkk a yónnee fii ci réew mi mooy magam ju baax ji di Maam Mor Jaara gannaaw ga la ca mag ñu bari jot waaye mag ñi kat la taxoon ñu ñëw wuy si sëriñ bi mooy bëgg a bennoo rek waaye ku ne xam na ne mag ñi ñëwoon ànd ak moom kenn ku ci ne kooyul xam-xam nga bu dee ci ragal yàlla def nga ca loo xam ne kenn mënu la jaadam waaye ñoom it ñu am dégg-dégg bu toll ne l'islam di def ay parti kenn ku ne toog fee na maanaam la gën mooy fokk ñu wut benn njiit boo xam ne dañuy dem mu nekk seen kilifa ci diine ji ndax loolu suñu borom daf koo bëgg bu ko defee ñu ñëw ànd ak moom ca àndin woowee muy àndin bu rafet ñu ñëw nangul ko wuy si wooteem bi jël aw wirdoom bàyyi wird yan doon def xam ne kuy jëggaane lu baax ba am koo xam ne dafa feeñ sam réew nga xam ko xami bokk ak moom benn der mu yor der bu ñuul nga ne ah kon kat la ma doon jëggaani comme yàlla jegeel na ma ko jërëtut may dem di ko wuti naa yem ci lii kat mooy tariixa bu ko defee mësta andi ak féewaloo mësta andi ak goddante mësta andi ak xeebante ñu ànd ak moom ci àndin wu rafet woowa
doon ay boroomi xam-xam di ay boroomi xel di ñu sàmm di ñu ragal yàlla. ñooñee nag dama jàpp ne jamono wërta mën a dox nag ba agsi ñuy jël ca ñooñee nga xam ne ay compagnon lan di ca jéem a gotti kenn wala di ca jéem a suufeel kenn wala di ca jéem a woyofal kenn. loolu moom du dégg mbirum sëriñ bi moom, ndax ñooña kat la leen war moom ci rafetal ñoom def na ko, ndax gis nan lu baax mu jege leen ñu ñëw ànd ca lu baax loolee. kañ ca àndaloon itam joxoon na leen kenn ku ne ci ñoom war ma ja war ca moom ci diggam ak moom gannaaw ban ko joxee ba noppi. mosu caa gotti kenn mosu caa xeeb kenn, ndax xam na ne ay gori diine yu ñëw lan di wut yàlla ci moom. kon ñu xam ne nit ak ay compagnon kenn mënu leen a tàqale. xam ngeen Sëriñ Tuubaa bi muy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa dem ba ca biir la tagg yay bari yonente bi daf ko ne gees na ko Ahmadu ñii di samay compagnon fi yëpp tuddoo leen ci sa tagg yi li ngay wax sa bopp. yaa xaadimal Mustafa yaa xaadiral Muxtaar laa tan sa saxbahu fa man jëm saxum fal matxul muxaddal na ko loo ma mën a wax te boole woo ci ñii li ngay wax sa bëgguma. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku am ngor la, ndax xam na ne ñooñu ñoo ànd ak moom xeex ba lislaam taxaw, ndax bu doon mel na moom donga lislaam du taxaw. waaye ñooñaa daal jël seeni jaasi ànd ak moom mu jiitu ñuy rey ñu di leen rey ba lislaam ak moo tax saxaaba yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo rëy ci moom lool. ca la Sëriñ Tuubaa nag commencé dem ci compagnon yooyu di leen tagg par benn, jàmbalee ko ci Abu Bakrin Sadiq, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali. kon nit ak i àndandoom la ca gën mooy lay wane ne yow fonk nga kay seen kilifa mooy àndandoom yooyee nga warmaal leen jox leen cër bu ma sëkk. noonu itam la amee ci sëriñ bi ñi àndoon ak moom kenn ku ci ne kilifa nga koo xam ne dara warut ci nit ñi lu dul delloo la war ma ak njukkal rek, ndax ay boroomi xam-xam la te liggéeyal nañ ko nag liggéey bu rëy rëy. ndax ku ci mel na sëñ Mor Jaara mi xam ngeen ne jàngal na lu bari ci njabootu sëriñ bi, yar leen itam, te booba sëñ baa ngi ci tukki bi. waaye yamut ca loola, waaye ay boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne ci tariqatul muridiya lan bokk, waaye ñi ngi génn ci école Maam Mor Jaara mu jàngal leen. kon kooka anam nga mu liggéeyale sëriñ bi jàppale ko, googa anam nag la sëñ bi soxla, mooy fexe ba nit ñi gindi ko xam yàlla, ndax loolu dong nag moo doonoon mission. buñ demee ci ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso liggéey bu rëy bu mel noonu la def. ku mel na maam Cerno Ibrahima ka saalika ba ci sëñ Daam Abdourahman Lo mi xam ngeen na def na liggéey bu rëy ci njabootu sëriñ bi ci jàngal leen téere yàlla bi bañ wattu ko noonu ñëpp. waaye yemut ci doomi sëriñ bi, waaye même soxna yi sëriñ bi avant sëriñ bi ñibbi fi ci géej gi am na ñoom ci jàngal ba bind ay kaar. kon ñooña ku taxaw naan sëriñ bi kenn defalu ko dara déggoo sax lislaam kenn mënu cee def te amoo ñu la jàppale. kooku mënta ne, ndax nit dafa mënta nekk fépp équipe bi fépp yàlla rek a ko man. doomu aadama buñ ko jële woon fii yóbbu ko ci beneen place rek mu wuute fee. wuute boobu nag day tax ku la amut boo amut ñu la remplacer foofu man laa mottali loola sab liggéey mën naa soxe. kon mag ñi liggéey bu rëy lan jëfal sëriñ bi ci diine, jàppale ko ci anam yu bari yu yaatu yoo xam ne histoire bind na ko andi na ko. kon nag la gën mooy nan xam ne tariixa daal du ab mouvement, du parti politique, du askan itam du famille. tariixa mbirum yàlla la. mbirum yàlla nag dee su ca feeñal ab famille, dee su ca feeñal ab judd. ndax sëriñ bi bu fekkoon ne ak nit yàlla yëpp ku woote woon ñëw ba nit ñi ñëw nga leen di wax laan maay doomi diw maay sëtu diw, nit ñi bàyyi la fa dem la ñuy def. kon la tax nit ñi ànd ak ñoom waa tariixa yooyu borom tariixa yooyu mooy dañ leen a woo ci yàlla. yàlla lañ leen woo, ñoo ñaar bëgg yàlla ñëw ànd ca woote booba. kon ku ko bëgg a def mbirum famille ak mbirum parteeg mbirum parloo déggoo sax la taxoon a jóg mag ñi yow déggoo ko.
waaye lii kat moo leen fi andi woon moo leen boole woon ak ngeen àndaloon waaye kenn ci ñoom ku mas a woote ngir nit ñi di doon say jaam amul jaam moom yàlla dong nga ko jaboo moom dong nga it moom jaam keneen ku mën a doon da ngay woo nit ñi ne leen kaay leen ñu ànd dem ca yàlla. l'islam rek moo am liberté bu toll ne koo ci woo yow ma ko ca woo di kilifaam bu ñëwee yàgg moo ma cay yem ëppale woo ko ca daal ba ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum ñëw leen wuy si ma man Muhammad maa ngi leen di woo ci benn baat waaye baat bi kat su ngeen ñëwee aw ma ci lu ngeen amul ëppale wu ma leen ci daal aw ma ca benn sañ-sañ te booba baat mooy ban mooy nanu jaamu yàlla bañ koo bokkaale yàlla lii rek mooy tariix keneen ku la woo ci leneen bu ko wuy ku la woo nag ci kennal yàlla ak wéetal ko kooka mooy ka nga war a àndal moom nga war a déglu itam lam lay wax waaye ak tàqalikoo daal ak parparloo ak wuti daraja ak di sellal jëm ci sa bopp loola moom taxutoon mag ñi jóg yal na suñu borom tabaraka wa taala dimbali ñu te def ñu dégg njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñu dégg njàngalem magam ñu baax ñi ko wutu ba liggéey yu rëy yi ci diine ji ya rabbi ijhal muridina maan fi isnika alxasini wa samla ajbaha Sëriñ Tuubaa moo ñaan boobu dafa wax na suñ borom maa ngi lay ñaan mboolem ñu jóg tey wut yàlla ak fu ñu ko mën a wute rek na nga leen aar te na nga leen def ñu doon benn kon moom lii la woote mës ta woote ak tàqalikoo mës ta woote lu dul ànd jëm ci kennal kenn ki doon kenn te mooy borom subhanahu wa taala te jaar ko ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wa salaam lii rek moo doonu seenu woote yàlla ñu ci yàlla dimbali te jàppale ñu ca ba ñu gën a dégg njàngalem sun mag ñooñi allahumma la tadxa lana sanban illa xamat wala hamman illa farayt wala daynan illa xadayt wala maridan illa safayt wala mubtala illa xafayt wala daalan illa xadayt wala xayban illa radat wala masluman illa nasart wala asiran illa fakakt wala mayitan illa rahimt wala xaayatan lana fiha salah ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بك يا أكرم الأكرمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين